man sumbulu ma ngi sétane Sénégal live waxtan bi fofu la Sénégal live yeen nak mba kar ngeen ko ba yeenit yeen ngi koy kar ba ngeen di waxtan bi fofu la Sénégal live kon légui légui lay doon Sénégal live kon légui légui lay doon bu doon yah bu reey la ñu fa yaakar bëgg lu baax bëgg ci soppi bëgg ci am xar kanam bu bes bëgg dimbalé ay ndaw yu am yéene ci seen dëkk tax yeen wa ties ñu diglé ay million xaaliss bu bari gën ngeen muñ xaaliss booba wan ginnaw alal joy tan coalition yewi askan kon yeen ñun lopp nañ ci gërëm leen waye may gërëm ci touru coalition bi yépp ndawi coalition yewi budul won ak yeen yaakar na ni ngon gi tay do am yéne ñu may fit yéne ñu dolel yéne yok suñu pass pass yéne yok suñu ngëm ngëm bañu gëm ni ndam li mën na nek kon yéne tawi ties ngeen muñ xaaliss ngeen muñ ay t-shirt ngeen muñ liñ leen dig lepp ngeen wan ko gannaaw suba guddi beccet ngeen and ak ñun ndax yaakar ndax bëgg tabax seen réew ndax bëgg tabax seen dëkk lenn rek nañ leen mëna fay fexé ba mor gi ngeen ñu ci ñun kat mère yi tok fi goor goorlu ba ngeen gën ñoo ba ngeen ñu gëna goré ba du ngeen ñu gëna goré nan lañuy def ba du ngeen ñu gëna goré moy contrat de confiance bi dox suñu digënté ak yeen ñu goor goor ba bañ ko wor ba bañ ko trahir kon ñun xam nañ ni li ñu yor sas la xam nañ ni sasu dis la waye ngeen jappalé ñu ci ngeen ñaanal ñu ci ba kay gi ñu bok ñi liggéeyal ci ties lu ko kenn musul liggéeyal loolu mo ci suñu yé waye di nañu gëreum ñi ñu doon jonganteel ndax démocratie mo mel non lolu moy doxal démocratie ñom ñepp bokkon ak ñun jongante bi ñi ngi leen di gëreum ndax lolu di dundal démocratie tay nak élection yi mi ngi suñu ginnaw lolu la yalla do mu dess chantier yi nek ci suñu garab muy liggéey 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 rek ndax yaakar ci ngeen tek ci ñun bu ngeen fiix lu ngeen def ba ñu tabax ties bo xamantene adam ak ciosanam ci bopam dina feey dina fess bu baaxa baax waye ba ñu tabax yu maga mag yu mëna représenter ties ci fann bu ne bañu tabax ties bo xamné ay marché dañuy sét ties bo xamné ni bu jigeel gi di dem xey di dem marché dañuy and ak mbékté ndax marché bo xamné bu ñu bëggé jàng ñu jox leen ay bourse waye bu ñu nekké Dakar ak ay Julien store di wut dëkk way dinañ gis ni maire bi aussi mi ngi gisé di gar kon lolu
lolu mo ñi xaar yene ñi ci biir yene ñi ci biir ñepp ñi ci biir suñu yene ci ties suñu yene ci dëkk bi xañu ci programme xam nga ci lan la xaj ci xol ndax fu ngeen ko tak rek fu ngeen ko tak rek wess nako kon tay yi nga xamni election yi ngi ci suñu gannaaw liggey mo nek ci suñu kanam ni ko maître waxe rek ñu gor gorlu ba lañi ag ci feewu 5 ans yoy fi ak wër yu neew ku dugg ci ess xamni amna luy changer ci dëkk ndax bu ñu leen ci leer lool rek askan bi ñu jappalé ci projet yépp bu ñu xeyé nek ni ties dafa nek ci chantier ku ci nek rek fa nga nek bo xeyé ni ties dafa nek ci chantier waru ko jël bari pour ci Allah ba waru do jël sax mouchoir sami ndax ties dafa nek ci chantier bo gisé xalé bu ñu def nonu nga li koy wax xana xamone ties dafa nek ci chantier bo gisé chauffeur buy def lu dul nonu nga li ko xana yegoni xew ci def ci ties dafa nek ci chantier bu alkati jaye dole moto jakarta nako moto jakarta be ni ko deug bi changé la xana xamone ci ko ni sen bu joueur nawetan yi demé ci football yi nawetan dem ci stade bu ñu xex lañu li ties dafa nek ci chantier bu mbeuru lamb yi demé aussi di beure bu ñu xex dañ ni ties dafa nek ci chantier xalé yi wañi grève ni ties dafa nek ci chantier jangale kat yo tabax ties ba ñi a senegal yépp ñew di xol ties nan la doxé ñu inspiré wu ci laboratoire bi xew ties laboratoire bobu ñu man ko jaay wa senegal jaay ko wa afrique jaay ko wa aduna lool moy suñu yépp